bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. yow mi may déglu moo xam Sénégal nga may dégloo di ma seetaan ci vidéo bi moo xam bitim réew ci àddina bi yëpp wërngal këpp, man la sa xarit sa am di jàmm sa mbokk imaam Ahmadou Mokhtar Kanté di ñaan sunu borom subhanahu wa taala def vidéo bi fekk la ci jàmm yàgg sa ay mbokk yàgg say am di jàmm. dama bëggoon ñëwaat ak yéen di laay biir sama bopp lu jiitu ma leen di laay biir ci li war a doon sunu taxawaay buñ ko tegee ci jàngale lislaam ngir mën a jàmmarloo te am ci ndam ci ndimbalu borom subhanahu wa taala jàmmarloo ak feebar bi di Covid-19. yéen ñi topp xibaar yi xam ngeen ni feebar bi ci sunu réew Sénégal delluwul ginnaaw, bakkan yi rot mi ngi tegaloo. boo seetee ci Afrique soowu jant, Afrique de l'Ouest, di nga gis ne Sénégal ci réew yi feebar bi gën a tar la bokk. donte woon ñi ngi am ñu bari ñuy wér, ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala loolu continuer, waaye bakkan yi faatu mi ngi gan di bari, waaye taux de séropositivité bi wàllante bi dafa kawe lool, taux bi dafa kawe lool. kon war nañ gën a fagaru, gën a góorgóorlu. dafa fekk nag ne réewu Sénégal ñu bari lislaam la ñuy wuyoo, boo compté gën jaa néew téeméer juróom-ñeent fukk ak juróomi lislaam la ñuy wuyoo. ñu jàpp ne kon buñ leen delloo ci jàngale lislaam mën nañu jëriñoo yooyu jàngale ngir suñu taxawaay ci jàmmarloo ak Covid-19 gën a am solo ba feebar bi ci ndimbalu borom subhanahu wa taala dellu ginnaaw, dem sax ba jeex fi tàkk. lu mën a nekk la. su ko defee mbokk yi ñetti tomb yi lañuy waxtaane ak yéen. bu njëkk bi mooy li war a nekk taxawaayu jullit ci feebar buy wàlle ak it ci feebar bi nga xam ne mooy Covid-19 nga xam ne feebar buy wàlle la. loolu ñi seen xam-xam màcc jëm ci ñëpp dëppoo nañ ci. loolu la tubaab di wax attitude, gisin bi, xalaatin bi ak taxawaay bi. ñaareel tomb bi mi ngi jëm ci kàddu yi nga xam ni nit ñaa ngi ci àddu di ko jibal jëmee ko ci feebar bi. nit ñi di wax lu ñu xam ak lu ñu xamul, lu leer ak lu jaxasoo, dëgg ak lu dul dëgg, mooy les propos. danañ ci ñëw jàngat ko ci lislaam. ñetteel bi mooy les comportements, mooy jëf yi nga xam ni nit ñi ñu ngi koy jëf jëmee ko ci feebar bi, ndax jëf yoo xam ni la daf ñuy dimbale ci ñu jàmmarloo ak feebar bi wala safaan. bu njëkk bi muy attitude yi, mooy taxawaayu jullit. da ngay jaaxle loolu léegi gis ci réseaux sociaux yi wala nga dajeek ay nit ci ay jataay ci ay bërëb ñuy wax naan feebar bi amul wala ñu koy soobantal. loolu nekk lu doy waar, ndax li ci njëkk mooy jullit est-ce que am na sañ-sañu wax ne feebar amul. ñaareel ba mooy lu tax ngay wax ne feebar bi ñuy wax Covid-19 amul, est-ce que am nga ci ay tegtal? kon jullit bu nekk la muy wax war na ci am tegtal, amul droit wax lu ko neex. bu doon loolu la mu doy waar. te feebar alquran saxal na ko, yonent bi sallam saxal na ko. yonent yàlla Ibrahima wax na wa ida maritu fa anta tashfin. wax na sama boroom subhanahu wa taala bu ma feebaree yow yaa may faj, yaa may wéral. kon mel na ni yonent yàlla Ibrahima saxal na feebar. yonent yàlla Ayub feebar daloon na ko ci natt bu ko boroom subhanahu wa taala nattu. yonent yi gën a baax ñi gën a tedd ci nit ñi ku nekk ci ñoom daanaka doon nga feebar ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon weddi feebar lu doy waar la. léegi nag weddi Covid-19 boo ko bëggee def danga koy teg ci ay tegtal. boo ci amul tegtal amuloo sañ-sañ weddi ko. te boo ko weddee am nga responsabilité ci ñëpp ñi nga xam ne dañoo waroon a fagaru daw feebar bi, xeex feebar bi. la nga wax tax ñu ñeme def lu leen neex ba feebar bi dugg ci ñoom. loolu lu doy waar la. te yonent bi sallam am na ay saxaaba yoo xam daf leen wax ne yéen a rey waa ji bi nga xam ne daf leen wax ne dafa yeewu ak janaaba, mu ne leen xaw na sedd te ma bañ a sangu set
ñu ne ko sangul rek mu sangu faatu def malaise bi ñëwee nettali ko nabi sallam nettali kooku daf ne leen yéen ko faat xam nga kon ci waxin daf leen yàllaay faat waaye dañu ko faat ndax yéen a ko digal loo xam ni tegu leen ko ci xam-xam kon loolu misaal la kon wax lu la neex ci feebar ba ay nit am taxawaay yoo xam ni mën nañ cee gaañoo wala doomu feebar bi dugg ci ñoom wala ñoom ñu jox ko ay nit jullit bu nekk war na ko ragal war na ci tiit beneen tomb bi mooy jullit dafa war a respecter li alquran wax mooy ñu nekk domaine ba ñuy liggéey def ko seen métier da ca gëstu ñu nangul leen seen xam-xam fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun alquran ne na ngeen laaj ñi ahlu zikr maanaam xam-xam bu nekk ñekk seen xam-xam màcc métier bu nekk nañu wóolu xam-xamu ñooñu te jiital di leen laaj waaye jullit boo xam ni doo tailleur lu ñu wax ci affaire ñaw nga wax ci lu la neex doo médecin lu ñu wax ci affaire feebar nga wax ci lu la neex doo firikatu alquran lu ñu wax ci alquran nga wax ci lu la neex loolu lu doy waar la te am na ñu bari fu nekk nii ci jullit ñu ngi koy def ci feebar bi lu jara bàyyi xel la kon loolu àndul ak alquran li wax laa taqfu ma laysa laka bihi ilm bul taxaw ci loo xam ni amuloo ci xam-xam di ko lijjanti alquran wax haatu burhanakum in kuntum saadiqin indi leen seeni tegtal seeni firnde bu fekkee li ngeen di wax dëgg la kon bu fekkee ni dëggu ngeen ci li ngeen di wax kon indi leen ci ay firnde kon jullit war na moytu di wax loo xam ne suñ ko ne ana say firnde mu ne may leen ma dem te ñëw wala damaa dégg xiila waqaal ay rumeur mooy théorie complotiste yi ñii ñoo créé feebar bi pour rey nit yu ñuul nangam ak nangam nit ku ñuul feebar bi du ko faat ñooñu faatu ci hôpital yi du Covid bi leneen moo leen faat loolu yëpp loo ci xam mbokk bi loo ci xam ñiy wax loolu lan lañ ci xam kon nag léegi médecin wu àddina bi yëpp ba suñu médecin askan bii nekk ci Sénégal jàngee fi xam li ñu war a xam di ñu toppatoo saa su ne balaa Covid di ñëw ñoom ñëpp daal ànd di ñu fen ngeen baal ma waxin bi di wax ne feebar bi am na te fekk du dëgg te fekk teguñ ko ci xam-xam fekk dañ ñuy nax loolu lu xaw a doy waar la kon nga gis ne loolu moo tax islam bëgg ñu fonk lool ku nekk xam-xamam fa mu màcc ñu fonk ko ca wóolu ko ca ku nekk tamit yem ca la nga xam loolu moo tax yéen sa salaam dem na sax ba wax ci benn xadis ne na ngeen xar àddina bu tukki bu ngeen demee ba bàyyee mbir yi ñoo xam ne yayoowuñ ko isa wusidal amru ila xayri ahlihi kon lu nekk am na lu nekk am na ñoo xam ne ñoo ko yayoo kon ci wàllu feebar bi virologue yi médecin yi maladie infectieuse ñi ci nekk ay spécialiste ñoom lañ ci war a wóolu di leen ci déglu su ko defee ñu ñëw nag ci geste barrière yi nga gis ne yonent sallallahu alayhi wasallam li ma wax sànq ne alquran saxal na feebar maladie contagieuse feebar buy law tamit sunna saxal na ko ndax yonent sallallahu alayhi wasallam ñépp xam nañ ko wax na ne fu ngeen yëg feebar boobu di law ña fa nekk bu ñu fa jógee ña fa nekkul bu ñu fa dugg loolu kay boo ko tënkee mooy geste barrière mooy bu leen def dara luy tax feebar bi di law ngeen koy wàllante loolu kay lu leer la kon nag war nañ gën a góorgóorlu ci geste barrière kon ñi nga xam ne dañ ne ay jullit lañ di décourager di soobantal di def banalisation naan faalewuñu geste barrière yi nit ñi dañuy fontu corona caaxaan ak yu ni mel seen taxawaay di dëppoowul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax na ngeen daw feebar bi mu ne ki nga xam ne dafa am feebaru ngaana ngeen baal ñu wax bi na nga ko daw ni ngay dawee gaynde buñ la waxoon gaynde mi ngi fii ni nga koy dawee na nga dawee noonu feebar buy law bii def fi tudd ngaana parce que loolu mooy yi ñu miinoon ci seeni jamono mais bépp feebar buy law te feebar bi maladie contagieuse la ñëpp xam nañ ko kon nag geste barrière yi saxaaba yi feebar boobu di law amoon foofu ci Palestine dañ doon wax tasaaroo leen ndax yéenay daanaka matt bi nga xam ni feebar bi ci yéen lay jaar bu fekkee ni matt boobu di ko xàmb sori na feebar bi day fay te yéen nit ñi yéenay matt bi moo tax saxaaba yi dañ doon tasaaroo dem ci àll bi kon mi ngi noonu jëfu saxaaba yi loolu la woon ci wàllu mbas kon koo xam ne nag yaa gën a gëm yàlla saxaaba yi gën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla kon taxaw naan yi yëpp ay caaxaan la loolu war nga seetaat sa mbir su ko defee kon ñu jeexalee tomb ñi nga xam ni dañu naan waaw état bi moo deful li mu war a def nangam ak nangam loolu yëpp même bu dee dëgg la wala bu te am na ci loo xam ni dëgg la mën na nekk état boo xam ni lépp da koy def ci yoon mu jaar yoon du def benn faute ku ko gis ci àddina bi nga wax ma ko waaye ala kulli xaal balaa ngay xaar état yow defal sa wareef
yéen sa sam da wax kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati ku nekk ci yéen sàmm la fi tudd fi état ku nekk ci yéen kon responsabilité individuelle parce que boo feebaree balaa état di nangam ak nangam yaay njëkk a sonn say dëkkandoo ñooy njëkk a sonn sa njaboot ñooy njëkk a sonn kon yéen sa sana wax na laa dara wala diraar bul loru bul loraate bul loru kon responsabilité individuelle wàccul kenn tey jii bëri na koo xam ne yaa ngi def loo xam ne état bi daf koo tere nga koy def ndax jàpp ne da nga cee am njëriñ kon bëri na tam tey Sénégal ñoo xam ne ñu ngi def jëf yu rafet yu baax ay organisation société civile di toppatoo nangam ak nangam ak nangam te xaaruñ ci état bi te di ci am ndam kon lu tax feebar bi ñëw am ñoo xam ni ñu ngi naan waaw état bi moo waroon def lii def lii def lii defu ko kon ku nekk na nga def la neex loolu du wax boo xam ni wax bu jaadu la du wax bu jub kon ku nekk na nga toppatoo sa wér-gu-yaram toppatoo sa wér-gu-yaramu sa njaboot respecter geste barrière yi ñi nga xam ni ñooy waajur yi nañ toppatoo seen njaboot ñi nga xam ne ñoo féete mag nañu waxtaan ak xale yi bu ko defee ku nekk bu defee la mu war a def te nekkul lu jafe masque jafewul raxas say loxo jafewul moytu jataay yoo xam ni du farata mën nga faa ñàkk a dem jafewul ak yu ni mel ak yu ni mel loolu citoyen bu nekk moo ci war a taxaw état bi tam taxaw ca la mu war a taxaw la mu taxaweewul ñu laaj ko critique ko ak yu ni mel ak yu ni mel waaye loolu du wàccee citoyen bi ci responsabilité yàlla nañu yàlla defal tawfiq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.